asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddli waat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñaanal sëriñ Tuubaa cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. bokk yi ñu toogaat jataay boo xam ne jataayu fàttaliku la waaye sant yàlla la. di jataay boo xam ne baaxoo nañ di ko toog at mu jot ngir lan fàttaliku doomi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ju doonoon ab taalibeem te bokk ca mag ña di soxna Faati Penda buntu Xaadimu Rasuul. loolu moo tax ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa waaye ci kilifteefu Serigne Mame Balla Mbakke xalifa Serigne Ibrahima Mbakke borom Mbakke Kajoor waaye ci njiitul nag Serigne Amdi Moustapha xalifa soxna Faati Penda waaye ci jëwriñam Serigne Abo Mbakke xalifa Serigne Abdul Karim waaye soxna Mariamu Mbàkke bintu soxna Ami Seex ak mbooleem njabootu soxna Faati Penda gépp ñoo amaat mbégte toog ngir waajal bis boo xam ne ñëpp a ko bokk waaye dañ leen fee wuutu di ko fàttaliku kañ fukki fan ak benn ci weeru janvier. waaye bokk yi bis boobu nag ku nu ko dara jaale rakki soxna Faati Ja caatum Serigne Touba Xaadimu Rasuul ka daan woote laylatul xadar di soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim. màggal gi nga xamante dañ koy defal soxna Faati Penda Buya te màggal goo xamante sunu màggal la ñun ñëpp ñoo ci war a laxasaayu takku ci képp koo xamante ab taalibe nga bokk ci kër sëñ Omar amul xëj ak seen du góor du jigéen mag ak ndaw ñu ngi si woo ñëpp ñoo xamante ni bokk nga ci kër gi. liggéey bi nag ñu xam naa ni mu demee fas yéene takku laxasaay liggéey boo mu jeex takk dem ci kanamu sëñ bi ñaanal ñu ñuy tàggatoo ak sëñ bi mooy sunu yaakaar mooy sunu lépp. maa ngi ci soññi góor ak jigéen képp koo xam ne yaa ngi ci Touba gi ak koo xamante ni nekkuloo Touba ak foo mën di nekk ak fu mu mën a jógee fu ne te bokk ci kër Sëñ Omar rek ñi ngi lay woo ci liggéey boobu. kuréel gii di Fatxul Fattah di kuréel gi lëkkale setaati soxna Faati Mbàkke Penda Buya ak gépp ñooy am mbégte di leen yëgal bis bu mag bi di baaxoo amal at mu nekk di sa fàttaliku soxna Faati Mbàkke Penda Buya bintu Xaadimu Rasuul di ko ñaanal mook ak njabootam. suñ jiital sëriñ Alxaaji Mbàkke mu ngi ci woo mboolem Fatxul Fattah gépp di leen soññ si ñu taxaw si nañ ci daan taxawee saa yu nekk niki noonu ñu ngi ci woo it mboolem ñu ne bokkal suñu Omar Mbàkke Gelongal gépp si di si door kër suñ Mouhamadan Mbàkke ak waa kër suñ Basiiru Gelongal ak suñ waa kër suñ Alxaaji Mbàkke ñu ngi ci woo it waa kër suñ Mame Balla gépp bàyyiwuñu kenn ni ko noonu itam ñu ngi ci woo mboolem ñu ne bokkal Mbàkke Kajoor gépp bu baax waa kër suñ Cerno Gelongal ak waa kër suñ Basiiru waa kër suñ Mouhamadan waa kër suñ Mame Balla waa kër suñ Alaaji ñu ngi leen ci woo bu baax ak waa Mbàkke Kajoor gépp suñ jiital sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu sëriñ Abdul Xudoos mi nga xam ne moo jiite génération bari Mbàkke Kajoor. suñ kàddu ci turu sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Seex Penda Buya ak sëriñ Basiiru mu wax ne mu ngi woo képp koo xam ne aju nga ci soxna Penda Buya tàmbalee ko ci kër sëriñ Seex Penda gi nga xamante ne bi moo nekk ci booba ak kër bàjjan Màggat Mbàkke ak bàjjan Asta ak soxna Seynabu ak képp koo xam ne bokk nga ci sëriñ Seex Penda rek ak noo ci bokkee sëriñ bi nee na mu ngi lay woo ci bis bi te fu ci waay nekk rek lépp lu mu jàpp na ko bàyyi te ñëw ci bis ba ndax bis bi toll na ko foo xam ne nii xam na ne soxna Faati Mbàkke mooy ki nga xamante ni bi mooy kilifa ak sëriñ Seex Penda waaye moo njabootu soxna Penda Buya gépp kon sëñ bi nee na mu ngi woo ñëpp. bu waxee njabootu sëriñ Seex Penda nag ñoom ñëpp a ngi ci biir waa kër sëriñ Seexuna te sëriñ Xaadim Seexuna nekk ca bopp ba sëñ bi nee na mu ngi leen ci woo ñoom ñëpp rek ñu takk ñëw ci bis bi. waa kër sunu maam sëñ Mbàkke Kajoor ñu ngi leen di yëgal bis bi rawatina nag sëñ Omar Mbàkke gi nga xam ne fi lañ féete ci woo mboolem buntu kër yi sëñ Omar Mbàkke yi ñu ngi tàmbalee ci kër sëñ Mahamadan moom sëñ Omar sëñ Sidi nekk ca bopp ba sëñ Mbàkke Gelongal moom sëñ Basiiru ak mboolem njabootu sëñ Basiiru Mbàkke Gelongal
ak mboolem waa kër sëñ Cerno sëñ Fallu nekk ca bopp ba di ci tegit waa kër sëñ Fallu sëñ Abdou Lahad nekk ca bopp ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi naka jekk ñoo ko daan ànd ak ñoom te nanu ko daan defee rek noonu lañu fas yéene di ko ànd ak ñoom ba faaw sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal mboolem buntukati Xaadimu Rasuul yëpp nag la tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ak tàmbalee ci buntu kër Cheikh soxna Fatija ba ca kër soxna Maymuna Mbàkke mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi te mooy mbokkum soxna Faati ñu dara jaale ko bis bi ñu ngi saare ak njabootam bu baax a baax di leen ci woo di leen woo rek nañ leen ku daan leen daan woole ci bis bii mooy bisub soxna Faati Penda Buya bintu Xaadimu Rasuul ñu di ko def gaaw fukki fan ak benn ci janvier atum 2025 yi woo mboolem mbokk yi sunu mbokki Wuro Madiw yi ñu ngi leen di woo ci njiitalu Sëriñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy xalifa sunu maam Mahdiw di ci woo itam ñi nga xam ne ñoom la soxna Penda Buya bokkal mboolem njabootu sëñ Modou Kunta leen di woo ci bis bi fas ko yéene ànd ak ñoom ak mboolem njabootu soxna Faati Fall nga xam ne sëñ Muntaqa moom sëñ Seex Faati Fall moo nekk ci bopp ba ak waa kër soxna Daba ñëpp ak woo itam sunu bàjjan soxna Ami moom sëriñ Basiiru ñooy njabootu soxna Sadio ñu ngi leen ci woo te di fas yéene ko ànd ak ñoom di ci woo mboolem mbokki taalibe yi daal mbokki jullit yi mboolem lu satoo ci maaram ñu ngi leen ci woo di ci woo mboolem waa kër Maam Balla Aysa di ci woo mboolem yoonu murit wi buñ tuddee yoonu murit nag mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi leen ci woo tàmbalee ci kër Seex Ibrahima Fall bu ñu ko tuddee Baabul Muridiina ak mboolem rek koo xam ne Sëriñ Tuubaa defar na sa maam ñu ngi lay woo ci bis bi ci fas ko yéene ànd ak ñoom waa kër gi itam ñi ci woo mboolem taalibe yi sëñ Omar yëpp taalibe Mbàkke Kajoor yëpp. sëriñ boo waxoon ne nañ ko yëgal taalibe yi ak daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi daayira yooyu nag bokk na ci daayira yi nga xam ne ñoo nekk Pëleen Pon waa kër sëñ Mourou Mbacke Gelongal ya fa nekk ci njiit la di Maawo Ndiir ak sëriñ Góora Mbay daayira sëriñ Abdou Karim ba fa nekk itam ci Pëleen Pon ci njiitul sëriñ Moustapha Mbay ak rakam Paal Fall itam ci njiital sëriñ Buuna Fall ñu ngi woo itam waa Njaw Njaw ak waa Paaleen ak waa Ndalla ak waa Pucca ñëpp it ñu ngi leen di woo ci bis bi daayira bi nga xam ne moo nekk Dakar ñëpp it ñu ngi leen di woo ak daayira Thiès ak daayira Mbuur ak daayira Ñaning ak daayira Caajaay ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ak daayira yi nga xam ne itam ñoo nekk bitim réew rawatina daayira Italie bi nga xam ne sëriñ Omar Sey moo ko jiite ak soxna Mariam Mbacke ak sëriñ Sakho Fall mooy njiit la ànd ko sëriñ Omar moomu ak soxna Mariam ñoom it ñu ngi leen di yëgal bis bu baax di fàttali itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah nga xam ne ñoom at mu jot ñoo koy ànd sëriñ Abo nee na mi ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi ci njiitul sëriñ Youssou Diop di ko wax itam waa kër Ngura ci njiitul sëriñ Xabbaan Diop ñu leen ko yëgal bu baax moom itam di ko fàttali nag ñi nga xam ne itam ñoo bokk bés bi muy waa kër sëriñ Amar Fall nga xam ne moo ko sëriñ Amar ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk lépp di ko wax kon waa kër sëriñ Mbàkke yëpp li ko tàmbalee ci sëriñ Amar Fall ba ci sëriñ Mor Talla yëpp ñu ngi leen di wax ne bis bi daal kon seen bisa sëriñ bi mi ngi leen ko fàttaliwaat bu baax a baax xam naa yéen a bokk liggéey bi sax waaye dañu koy fàttali rek di ko fàttali itam njabootu sëriñ Amar Mbàkke gi gu jigéen gi ñëpp ñu ngi leen koy yëgal di leen wax ne bis bi ñoom itam seen bisa kon bu ko defee ñu ngi ko yëgal itam waa Gelongal Njëween ak Gelongal Minam ak Mbar ñoom itam bis bi seen bisa ñu ngi leen di woo bu baax te di leen séntu. di woote ci turu jigéen ñëpp nag di woote ci turu Serigne Omar Mbacke mi nga xam ne moom lañ bokk noonu ñëpp ak njabootu Mbacke Kajoor gépp njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp bu jigéen ñoo ngi leen di woo
di woo sëti sëñ Omar yu jigéen yëpp di woote di ci jiital soxna Muslim Mbàkke di ko woo ci bis mook ay rakkam soxna Bintu Mbàkke ak njabootu sëñ Mahamadan soxna Muslim njabootu sëñ Mahamadan soxna Bintu ak njabootu sëñ Basiru ñoo ngi leen di woo soxna Ndey Mbàkke ak njabootu sëñ Ceerno soxna Ami Seex ak waa kër sëñ Maam Balla ñëpp ñu ngi leen di woo soxna Mariam mook njabootu sëñ Alaaji ñëpp ñu ngi leen di woo mboolem waa kër sëñ Omar ñu jigéen ñi seeni njaboot jiite soxna Maam Faati Lamin ak ay rakkam soxna Assu soxna May ak ñëpp ñu ngi leen di woo ak soxna Assu Mariam di woo ñëpp ci bis bi di ko bokk ak ñoom di woo it soxna Assu Gaynde Fatma ak mboolem njabootam bu jigéen gi ñu ngi leen di woo njabootu soxna Maymuna ñu ngi leen di woo ñëpp ñun ko daan àndal te di leen xamal ne noo bokk bis bi di woo turandooy soxna Faati yëpp ci bis bi te fas ko yéene bokk ak ñoom ci njiitul sunu bàjjen soxna Faati moom soxna Penda Buyo moom sëñ Seex Penda Buyo ñoo ngi woo turandooy soxna Faati yëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Omar ñu ngi woo fédération daayira sëñ Omar yëpp ñoo ngi leen di woo te sëñ Mot Jaw ne ca bopp ba ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di woo soxna Ami Diop ak mboolem fédération yi jigéen yi ñoom itam na ñëpp teew. kon sëriñ Modou Mahfous nee na mboolem fu taalibe mën a nekk ci bokk ci kër gi wala nga yor daayira laylatul xadar wala ngay soppeeb soxna May na nga jàpp ne bis boobu di la 11 ña la cay séentu te xam ne bor bu ñu lebal soxna May soppeeb soxna May wërta toog te fayu ko te bor bu am solo la kon nag ñu ngi ciy séentu ñëpp bis bi nag ginnaaw kàddu yi ñu dégg ci kilifa yi bisub Serigne Touba la ñu koy màggalal ñaari doomi Serigne Touba kon alquranul karim la ñuy xëyee fu daara alquran mën a ne ñu ngi koy soññi waaye ànd ko ak xasida yi nga xam ne moom la Serigne Touba xaadimu rasul doon joor yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ku ne xam ne ne bokk na ci mbégi yonent bi yi gën a rëy mooy li ko Serigne Touba wax waaye nag ànd ak bernde daje murit ku ko tudd bernde ndax Serigne Touba noonu na woon ku joxe ay ndab boo bëggee dabe ji waaye nag am na conférence bu mag buñ ci amal ci guddi gi ginnaaw bu ñu julee timis Serigne Sam Bousso mooy ki koy def waaye ku ne xam ne ne bis bi ñu ngi ko yëgal monsieur le maire bu Touba di Serigne Abdou Lahad Ka di ko yëgal député assemblée nationale di Serigne Cheikh Thioro di ko yëgal it nag commandant brigade bu Touba waaye sous préfet bu Ndam di ko yëgal préfet bu Mbacké di ko yëgal gouverneur de la région de Diourbel di ko yëgal it nag président de la république waaye di ko yëgal premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem fu ab opposant mën a ne bisub Serigne Touba la te ci réew mi lañ koy defee te soxna Faati Penda d'identité sénégalais la yor di ab sénégalaise kon nag buñ koy wooteel bis Sénégal gépp ko yëg ñu ngi koy yëgalit képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah bàyyiwuñ kenn sëriñ bi nag di wax ne mi ngi ñaan bis boobu di la 11 janvier 2025 képp ku teew ci bis bi ngir jëmmi Serigne Touba ak jëmmi borom bi subhanahu wa taala yàlla na la yàlla xaasal ca la mu xaasal ca doomam yu màgg yooyee di soxna Faati Penda ak soxna Maymunatu Mbàkke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.